salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi nuyu mbokki alxuraan sunni yëpp dina ziyaar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu yiw te defal leen ko. vidéo bi nga xam ne la bokk ëndaale dama ci am ay jàngat rek jàngat yu gàtt. la chaque ne képp koo xam ne yaa ngi Sénégal yitteel ne la nga nekkul sénégalais dëkk Sénégal la chaque ne dina la yitteel nga xool réew mi na muy doxee di nga gis tamit ay changement ci mbir yu bare bare waaye wala bokk fësaluk changement ci mbir yu bare bare. loolu nag fa nga xool jéem a xalaat settantal fan la war a jóge fan mooy source ba waaye soo koy settante di xool bul sori bul xóotal lool demal ak déglu ña nga xam ne ñoom lañu woowee kilifa ñoom lañu woowee kilifa diine wala ñu fere kilifa àdduna. Le plus grand pédagogue de ce monde, c'est Cheikh El Hadji Malick. waaw seet ko ci ñi mu formé boo seetloo ñi mu formé nga gis leen amu ci ko xam ne tey du boo ko dénkee àdduna dana ko gouverner waaw ja'alnaaka fil ardi xalifatan mais c'est pour mu administrer parce que yàlla di yebal malaaka mu ñëw di administrer moom di ñëwal boppam pour administrer kon ku war a mën a administrer doomu aadama rek lay doon waaw moom la wax aadama ja'alnaaka fil ardi xalifatan waaw administrativement waaw yombul ba tax na yal nañu leen yàlla fayal sëñ Babacar Si boo ko mësaan bëgg wax loo ba dënnam di riir danga koy wax loo ci Cheikh El Hadji Malick dana ci wax ba nga dégg dënnam di riir barakallahu ñu dénk leen gan ñi ñëw ci gàmm parce que nekkatuñu ay gan sax waaw nekkatuñu ay gan bu ma gisee ça je le dis ici et ça n'engage que moi les administrateurs saoudiens laa wax ay yéeféer lañu waaw kooku man maa leen ko wax yéeféer biir lañu parce que ni ñuy négliger les pèlerins ya fay dem buñ doon jullit xam cër yonent bi duñ leen ko def waaw bu ma demoon ba Arabie Saoudite wax leen ko waaw billahi bu ma demoon ba Arabie Saoudite danaa leen wax bi yéen ñëpp ay yéeféer leen parce que xamuñu cër yonent bi bu xamul cëram te tuddoon ni jullit nga waxuloo dëgg. su fekkee da ngaa jël kilifa diine yi kii bokk na ci nga xam ne soo doon jël kilifa diine yi nga xam ne moom lañuy ñañuy dellu ci ñoom Sénégal kii suñ tuddee benn ñaar moom ñetteel lay doon ko koy féete kaw mooy xalifa ba ak xalifa beneen yoon moom da cay topp kon nga xam ne kii waxam lu jara settantal la waaye nag nekkut moom kese du guleet ñu mel ni moom ak ñu toll moom i daraja wala wàcc tuuti daraja ñu tuddee ni kilifa ñoom seeni wax ngay jël di ko posé ko xool li nga see gis jële seeni wax mën nga cee nag am ay ñu bare moom exemple la rek bii dafa bees nga jël seeni wax nga daal di koy jël lii di balance alxuraan sun daal di koy pesé foofu nga xool nga settantal da ngay gis ne wax yoo xam ne wax yu juyug alxuraan sunna lay doon wala wax yoo xam ne day ñëw di ko mabbal far wax yoo xam ne day ñëw di wuteeg di jikko yi rafet ya alxuraan ak sunna jàngale day ñëw di ko mabbal moom waaye bul fàtte ne kii wax moom modèle la ay nit a koy toog di ko xool di ko déglu loolu moo tax du la jaaxle soo gisee nag ña nga xam ne ñoo koy topp ñoom ñu ñoo am ay valeur am ay doxalin yu wuteeg doxalin yi nga xam ne moom alxuraan sunna jàngale nga jël ko sax daal di koy teg ci balance su xool ñun suñu culture suñu doxalin Sénégal réew mi doxin leen ba ñu am culture lañ jàngale la maam yi doon jàngale nga xool ko nga jëlat ko teg ko ci balance boobu da ngay gis ne dafay juyoog loolu moo tax bu la jaaxal soo gisee nit ñi di doxin di waxee di defin goo xam ne fu wuti alxuraan sunna ndax Sénégal ñëpp a ngi jaaxle nan valeur dañ koo perte nangam ak nangam fan mooy problème mais duñu duut baaraam fi problème bi problème lañ dellu ci nga xam ne ñoom ñoo war a doon modèle ñoom ñoo war a doon référence yi xoolal ma kii toog ci kanam ñëpp di ko seetaan di ko déglu mu war leen a jàngal diine sunu borom nga jël waxam ji
nga gis fi mi ngi aju ci mbir mooy ne dafay wax ci administration nan la war a doxee nga fekk seen wax day doon mbir yoo xam ne dañ koy wax di ko guddal 20 minutes di bëgg a wax nit ñi ne yàlla subhanahu wa taala moom nekkul muy wàcc ci suuf di administrer loolu ñëpp ko xam loolu soo jëloon ko am 5 ans mu jàngal ko nit ñi loolu lay jël ñoot di indi ay théorie seen waxtaan yëpp noonu lay demee dañuy jël mbir yoo xam ne lu évident la ñëpp ko xam ñu jël fa di ko ñoot di ko tawil ba nit ñi toog wala koy déglu jàpp ne kii mi ngi wax lu am solo fekk lu wax soxla bu solo jo bari wut waaye li gën a jaaxle nag yu ne yéeme benn aay la tudde aay ba nga ko tuddee baaxut wala la doon jéem a tudd mu ne yàlla subhanahu wa taala nee na aadama ja'alnaaka xalifatan fi ard fan la yàlla subhanahu wa taala waxee loolu aadama loolu banul aaya la loolu soo ko seetaan di xool lii da ngay gis ne kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dëgg la mooy ba ñu waxee ne ida du'iat al amaana fantazir saa boo leen demee rek ba ngeen gis ne lii dal amaana kóolute ñàkk nañ ko mooy su boobaa nag xaar leen lii nga xam ne mooy bis penc saxaaba yi na ko loolu moom naka lay amee mu ne ida usnida al amru ila gayri ahlihi suñ jëlee mbir yi nag jox ko ñu ko moomut jël diine ñoo xam ne maîtriser wuñu ko jox leen ko ñoo koy jàngale ñoom la ñuy dellu ñoom lañ tuddee kilifa diine ñoom ñoo war a daal di sàmm diine ji ñoom la ñu war a ñëw ñu sàmm diine seeni waxtaan ay amsel la ñuy jël te ku ci jël nag lu bari ci ñoom ku ci jëlu mbir da ngay gis ne day wax loo xam ne imma ca la mu koy waxee ca lafaz ba imma ca la mu koy firi kon bu ñu jaaxle su fekkee nit ña topp ca ñoom la fekk ne ñoom li nga xam ne mooy alquran li mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko yittewoo te di ko maîtriser tamit da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañuy xibaare ci xadis yu bëree bëri mooy ne dañuy dem ba xaqaa'iq yi dañ koy wëlbati mooy la baaxoon mooy mujj doon lu bon ci nit ña lu bon mooy lu baax ñu wóor ñoom la ñuy tuumaal ñu wóolu ñoom la ñuy wóolu ña xamut ñoom la ñuy jël teg leen ay ru'asa topp leen ñu réer nit ña xam ñoom la ñuy suufantel bàyyi leen loolu soo ko seetanto la nga gis ci wax ji da soo déggee wax ji moom prétention bu rëy la prétention dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo warmal ñun dañoo warmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam prétention même du foofu waaye ñee sax ñoom bëgguñu yonent bi warmal luñu ko mais kon ñoom ay yéefar lañ waaw prétention boobu noonu suñu xool kii wax da ngay nga seetantal li nga xam ne moom lay jëmmam nga xool ko doo ci gis lenn luy yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara 15 sikki bi da koo wat ba mu set wecc waxuma sa sikkim dagan naag daganut xaraam naag xaraamut wat ko loolu xaraam loolu dugguma ci loolu amul kenn kuy werante ci umma bi amul kenn kuy werante ci Sénégal ci tarixa munti bokk bu werante yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa bokk nañ ko décrire fekkee ñoom dañ koy gis ku gis te ñoom da lañuy gis la chaque yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kuy werante yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi sikki bam waaw ana bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana bëgg nit te doo ko roy ci leen ci lu ñu xam ci lu fees xale yi de ku ci bëgg ab footballeur soo xëyoo na mu wotoo nga wotoo ko ku ci bëgg lool ab chanteur na mu soloo ngay soloo ku ci bëgg ab star na muy def nga la muy waxee ngay jéem waxee nga xam ne ko foofu la bëggee waaye comme nag na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool suñu xoolee sa jëm du sikkim du solin du dara xataa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def sax ñëpp xam daaw ko def da ngay ñëw di ko defaan da nga koy def yow muy nuyu jigéen mën nañ bañ a dugg sax ba tey ci xaaraam ñàkk xaaraam waaye amul kenn ku yéen daaw nuyu jigéen fii la taxaw di défendre moo doy nuyu jigéen kooku moo taxaw tey dañu wan ne moom dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lan la mooy dañoo amaana dañ ko wala bokk li nga xam xaqaak yi dañ ko changé mooy moom la nga xam ne mooy sori bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ jàppe mooy bëgg mooy woote ay gàmm yoo xam ne lañ koy def mooy ñëw gën a tagg seen i maam ba nit ñi gën a dooni jaam gën a wan nit ñi ni ñoo ñu baax lu bon lu mu def ñoo leen gën jàpp nit ñi tagg fa seen i maam tagg fa seen i baay wax tuuti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàqte fa ñu jël xaalis jox leen addiya yu baree bare ñu ne loolu mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Le plus grand pédagogue de ce monde c'est Cheikh El Hadji Malick. C'est que ci ñi mu formé. Le plus grand pédagogue de ce monde c'est Cheikh El Hadji Malick. C'est que ci ñi mu formé. ba mu sañ a taxaw di tëgg dënnam naan day teg feen yoo xam ne bëggum su dugg ci débat boobu ñoo xam ne lañ defal l'islam defal ko suñ boolee woon ñoom seen waa kër yépp
boole moom damu yaakaar ñëpp defuñu xaaj bi defaluñu ko lislaam wallahi alazim la ilaha illa hu defaluñ ko lislaam bal dañoo yàqal lislaam lu baree bare ci anam yu baree bare loo xam ne ñi la ñu ngi koy xeex am nañ ci di njuum te am nañ seen i mbirub la chaque ne yoo xam ne mu leen ko reproché waaye yow yaay taxaw tey yow yaay taxaw ne yaay ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñeele ñoom dañoo bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takfir benn mbir yoo xam di firndeel mooy takfir gu mu takfir ay nit ay jullit takfir gu leer les administrateurs saoudiens laa wax ay yéeféer lañu waa kooku man maa leen ko wax yéeféer biir lañu les administrateurs saoudiens laa wax ay yéeféer lañu waa kooku man maa leen ko wax yéeféer biir lañu teg ko fenn tegu ko ci alquran teg ko ci sunna du dul ci bànneexu bakkan waxut lii mooy kufur ba ñu def waxut aaya bii moo ko indi takfir nii rek takfir nii rek nit war ma yonent sallam daal di say théorie yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan dara waaye ñoom am nañ droit takfir nit ñi ci baatil am nañ droit takfir nit ñi ci loo xam ne wérut julli alquran sunna waaye di jooytu ne ay nit da leen takfir te ñooñuy jooytu takfir ñu leen te fekkoon ne takfir nañ leen ñeneen di takfir la nañ koy teg mooy ci alquran bu leer nañ ci sunna bu leer nañ adilla yu leer nañ ak seeni jëf ak seeni wax yoo xam ne kufr lay doon waaye sa bal sa defuñu ko ndaxte ahlu sunna dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy ña nga xam ñoo gën a sori di takfir bil baatil waaye ñoom dagan def ñoom xalaalun lana wa xaraamun alaykum lu ñu neex defal ndax waaw ñoom nag ñoo moom Sénégal ñoom moom Sénégal lu leen neex ñu def ku leen neex ñu takfir ku leen neex ñu dóor ku leen neex ñu saaga waaye ñun moom kenn duñu wax sax da nga ay mubtadi ngeen soo waxee yow mii da ngaa juum li nga war a def alxuraan sunna ñu daal di wëlbati àdduna waaw lii mooy lan lii mooy benn diine boo xanaa kuy takfir ay administration boo xanaa kon doo fa bàyyi ka nga xam ne moom ay tubaab dañoo dugg dëkkam daal di koy noot indi fa kéefar violer seeni jigéen sàcc seen xaalis ne leen yéen amoo leen civilisation daal di koy occuper ay ati at dépp yooyu leen ba yàqal ay génération xanaa ko doon seen xarit ni ñoom ñooy sunuy maître daal di ànd ak ñoom ba ñu décor xanaa kooku doo ko fa bàyyi wala kooku moom dafa am ab dérogation wala boog bu jógee ci kaw ne mënta doon kufur la chaque ne loolu su doonut kufur leneen mënta doon kufur kon de ku fa ba kooku nag ba jël ko di ko dagg ba nit ñi di la topp ndax ko loolu la chaque ne war nga faa bàyyi keneen fu ñuy waxatee waxi takfir da nga ko war a bàyyi noonu kooku takfiruma ko mais waxin la mooy su fekkoon ne sagam kooku lañ takfiroot koo xam ne ay yéefaru jugee fële lu affiché lu leer seen i ñëw dëkk ba jàkkate ko jaxase ko nga ñëw ànd ak moom bal ñu décoré la bal nga ne ay maître lañ bal nga ne da nga war a topp dañ leen war a topp déggal leen maa ko wax ca kaw xanaa kooku nag moom ku ko takfirut wala def ko wali bu mag a mag nit ñi war koo topp ba am i taalibe nga war faa ba keneen nag nga war faa ba keneen jeexal rek mooy xanaa administration boo xam ne yéefar la xanaa leen def yéefar mooy xanaa dañ leen bokkalut leneen ñeneen di bokkal ñu di Sénégal yi ñu taxaw ne di askana seen bopp ci franc-maçon mosuñoo dégg ñu jóge ci ñoom ne yéefar lañ bal suñ ñëwee dañ leen di gàttandu jël seen xaalis ñaanal leen gis nañ ci Sénégal ñoo xam dañ leen di tuumal yàlla rek xam ne dañoo jël luubal xaalis nangam ak i sàngam suñ demee foofu dañ leen di ñaanal gërëm leen waaye ndax ñoom dañoo kon warmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ana seen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fuñ ko fisale ñooñu waxuñu sax laaj ñu li sax ñooñu ngeen yéefar loo leen ndax du ñu yéefar la chaque fii waaye wax dëgg rek daan ne dëgg sàngam lan laaj wax leen dëgg ñu dégg waaye sa critique am mbir déedéet day ñëw jàppale leen ñaanal leen sant leen gërëm leen luñ mënti def suñ demoon sax ànd ak ay yéefar daal di manifester ne ñun d'accord nañ ci ñu saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ jëlisee ñoom duñu wax bal lañ leen di gërëmaat ne ñuy juddi di gën a mag xoola di ndaxu leen lu seen bopp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jël seeni xel tay la ko ak ndof la chaque ne ñooñu lañuy ndax waaye mënoo leen ndax keneen képp koo xam ne nag sa kër ba nga dëkk ay weer la ngalawaay moytul jëli xeer te ko sànni nit ndax saay bu ñu fayoo rek doodoo desee kër ñu ngi yemale fii taaliqa di ñaan yàlla subhanahu wa taala
mu defal ñu tawfiq te defal leen ko barakallahu fiik asalaamaaleykum wa rahmatullah